gàttalu suñu borom amele nañ ko ni ñu ko daan baaxoo amale ci ñu ko daan jiite ci kilifa yi gox bi muy sous-préfet ak préfet waaye nag am nañ yi ñu ko amale ci ren yokk na yaakaar tax wax ju nekk ci ka koy wax ko dégg nañu xam mu mel ne discours yi ñu fi dégg doonte ne continue bi wuutewul waaye wax yi ñu wuute li ñu fi daan wax li ci ëpp loolu la ñuy waxaat ndax yenn yi téye na waaye nañ ko daan abordé ak nañ ko daan waxee wuute na mu mel loolu nag mën na jur yaakaar ñu yóbbante rek monsieur le préfet ak ñi mu seqal liggéey bi ñëpp ñu xam ne Touba màggal gi moom ñu ngi ñëw ci kenn mënu koo dagal li ci des it saa su ne mën nañ koy compter li fi xaj xam nañ ko mu mel ne waajtaay lu ñu war a waaj ci 12 mois bu ñu demee ba mu des ay quelques mois mais su sax quelques mois parce que ëpp 3 mois defe naa ni taxaw ci ak farata day jot sëkk li mën a am mënut a am ak ñoom muñal ko yàlla ca mën a koo bàyyi xel ba xam nu ñu koy surmonter ndax nit moom bu xasee xam ay jafe-jafeem rek dana ci teel a mën a jóg ci àdduna moom ala kulli haal moom ca jag waaye li nga xam ne nag ni ci ñun ñii xam ne bu sëriñ bu wootee ñooy dalal gan ci ñun la aju li ci suñu part de responsabilité aussi man ko jël ci jël ko anim ci anam yu responsable anam yu mat sëkk mu mel ne màggal gi nawet day am bu ñu waxee nawet nag dafay bari yu ci aju yoo xam ne mënu si koo contrôler leen waaye boo xasee xam ne nawet day am ak nawet baaxoo amee da nga ci xam yow na nga ci war a tax mu mel ne loolu day war a doon taxawaay bu mat sëkk bu war a jënd ci faj suñu kàttan bi di ñaan autorité yi ñu teel ñu see taxaw dimbali ñu ci li ci des mooy ndox dama koy wax toujours ma ndox di ko wax ndax problème la nañ ci jël matuwaay yi ñu war a jël nañ wut ay defukaayu ndox ci denc ndox di ñaan OFOR ñu taxawu ñu andil ñu ay citerne may ñu ndox te bañ cee wékk nag lu gis ndax bu fekkente ne màggal moom toujours programme d'urgence lay doon programme d'urgence nag defe naa war naa mën a teel a jàppandi ndax la ciy dem xam nañ ko ci ginnaaw doo ko ca weesu bu teelee egg fa mu jëm it dañ ko mën a jariñoo xam nañ ko téye waaye bu fekkee da nga soxla benn citerne ndox ñun la da ngay joxe gasoil daanaka moo jëndee yëpp ci ñenn yi ndax màggal lañ toll ci charge yi bari na bari waa moo xam ne yéeme na ñu ñaan foofu bu ñëwee nga lépp gratuit lu ci mënta gratuit ku bëgg lu ëpp benn citerne nga soog ko rek waaye defe naa benn citerne ndox nga jox ko nit mu denc ko pour màggal pour waajal bu màgg war a mën a gratuit monsieur le préfet ñun li ñuy wax rek mooy ñu ko baaxoo waxee soññee ak soññ ko suñu bopp ñun soññ suñu bopp ñun waa Touba wala ñun sax mor yi ma xam ne dañuy màggasi wala képp ku xam ne nga bëgg a màggasi
nga xam ne màggal bi am na lu mu laaj kenn ku ci ne la nga ca man ci say matuwaay nga jëlal ko sa bopp dana wooye falal ñëpp kenn ku ne la nga war a def di répété waat rek ne am nañ gënaat nañoo am yaakaar tax ñii jiite réew mi tey xam nañu dayaay Touba dayaay Màggal te defe naa ne occasion la bu ñu def une bonne entrée ci Touba am ñu waa Touba ndax Touba yaatu na Touba yëngu ci dëkk bi rek dëkk bi benn périmètre la waaye yoon bi yaatu na fépp te amuñu lu gën a rëy màggal gi amuñu lu gën a ñor màggal loolu nag ñuy ñaan mu feeñ ci taxawaay kon monsieur le préfet ginnaaw bi ñu sant yàlla daal di santaat sëriñ bi ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di ñaan yàlla yóbbu ci màggal gi ñu weesuwaat ko ak jàmm ci yàlla yóbbu ci jàmm ñëpp nam lu kawe suñu jox wasalaamaaleykum wa rahmatullah